seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waaw xëy na ni mu demee rek waaye man naa fi nax gars yi neex mais damay bañ mu wàccaale xamal ko dara mais man ko yàgg aussi vraiment di sant ñëpp di nag sant ñu àndal di sant maa dem nga xam ni grand mu seen gis di ko jàppale si entraînement di ko jàppale si lépp ñëpp xam ne ñoom ñaar vraiment di sant mu seen nga xam ne aussi suñu frère la suñu lépp la nga xam ne wax dëgg yàlla ñëpp la boole foofu ci kër gi donte ñun ñoo ko mag jox ñu jël aussi duñu dégg parce que bu ñu ko teree ñu bàyyi et puis bu ñu ko santee ko neexoon ndaw mag dina bu ndaw la yàqu ngooñ c'est bon nuyu na sama baay Xaadim Njaay temps yi ma la nekkee si internet bi mais nag jégal naa la aussi mais Eumeu Sène am na lu mu la bokkal loo xam ne génne léegi moom faaw mu dóor la ay parce que yow temps yi ñun nga nekk fi làmb bi si internet bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Balla maa ngi lay gërëm vraiment di la doxaat sa wàccuwaay yi vraiment bàyyi ma doon maa ngi koy gërëm bu baax kooku suñu frère la ñoo bokk ngay bàyyi waaw saa buy la amee suuf suma xarit la Ahmed Dem vraiment Xaadim Njaay numéro 2 ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di sant Momo Ngom vraiment suñu dëggkat boobu nga xam ne vraiment ñu moom bal ma tuuf la rek bal ma tuuf la rek maa ngi sant ñëpp di sant bu baax di nekk sama ginaar bu jar gileem la nag ginaar bu jar gileem la kay wax ba kër ga daa fees dal waaw ñëw nga ko am nga gan waaye am nga seen ay am nga seen xeer xale nga waaye am nga jom bi nga màgg baax mel nii nga mel tey nii nga tey da ngaa fexe fa tabaarkalla ba askan nga sonal na ma fan yi yàlla yàlla yëpp tegal naa ko tam bu tar waa marché HLM kenn def balal ma kër rek sa xarit sama na sa doomi day papa sama lépp wala sa teewaay bi mun seet bii toog soxnaam su baax saa ngeen taxaw ñu nogay li lépp baax lool am yar ak tekki man ko baax nogay waa marché mën nañu xool rek heure war na fekk muy waajal mooy boy ñax heure bii war na fekk ñaar rëdd pare na buñ presse bi kañ la heure bi war na fekk ñaar rëdd nan lay waajee ak ci mbokkam mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam yàlla suñu borom dogal mooy ñang am blessure bi fay lay xool ñu am bi fay lay xool bëri du ñay ngaaga de. waaw màggal gi décoration ak directeur ñoo ko def. dëgg la. Sow day ànd ak lekk. day ànd ak lekk. waxtaan bi nga noonu di dem de. yaa ma wane la woon ak rek présenté ma ko. heure bi waroon na fekk moom booy ñang may nañu pare di waaj. heure bi waroon na fekk rek rek da pare na moom booy ñang wala pareeguñu. heure bi waroon na fekk rek amoon trafic ginnaaw suba la. amul kër yow bu baax man.
jërëjëf taxawaay rafet sa jëf ci rek rafet na bi ma demee léegi déglu say kàddu dama ne as ko dëgg nga wax ku mën lu baax nga wax ma ne heure bii sama yaram waroon na fekk ñu naan ndax Reug Reug pare na mu koy ñaan xëy na daa bëreetul di dimbali gone dama dégg champion du monde champion d'Afrique champion du monde dañuy sant yàlla rek ba ñu ko coaché ba suñu joon yàlla ca tey kon ba daama tëg ba balaa ma si dégg suñu bara ñaan tak kora boo faal fekk ñu naan Reug Reug ndax pare na moom booy ñaan tey nag ñu ñëw ci li xam ne ma ci ngénteem waaw dinaa sant yàlla bu ñëw saa salaam di nuyu ñaan si réew mi jàmm di ñaanal si pour di béy gi fi nekk yàlla na yàlla jàppale yéegal ak jàmm di nuyu suñu grand xaadim di nuyu rek di nuyu jaare yëpp di nuyu tamit sama maam baax bi yaay rek xam ne jigéen ñi mën góor la xam ne yaay taxawee doom taxaw nga taxawee doom quoi di nuyu jaare yëpp di nuyu tamit Ama Sène vraiment ak Lañan sama yaay ak Père Pala parce que nit amul lu ay nitam daal xam nga xew la ñëw ñàkkee lu ñu teew loolu xam naa sant yàlla quoi ñu ngi ñaan yàlla doom bi yàlla na dund am day baay ànd ak gudd fan ak wér yaram waaw jaajëf Ama Sène war na ñëw mu ngi waxtaan ak Reug Reug di dafa baax abo dégg nga nee na sa borom kër yi mu sol sa borom kër la ko jox ma ko ma ngi waxtaan ak Reug Reug di waaw Ama Sène lan toog na ca lii ba ndeysaan waaw gis ngeen de waay champion du monde waay dëgg la bër champion baa ngi barki sëñ Bamba say rek say teggin may na la lu ne kan la xaar ko ci buntu bi dañ ko xaar ci buntu bi dañ ko xaar ci buntu bi ñëw leen Serigne Mamour Touré Serigne Mababou Gueye ama seen waxee sëñ dañ ko tànn fii aw ngay def laax yi mu gën a jox police sinon passe bi kenn du dégg donc di Cheikh Abdoulaye Touré mooy way juru di ju Serigne Modou Touré mi di Cheikh Ahmadou Bamba Touré Cheikh Ahmadou Bamba Touré mooy way juru Serigne Modou Touré mi Serigne Touba moo ko tuddee ko boppam Serigne Modou Touré mi rek nekk siiw lool mënees naa wax ni li yëngu ci wàllum lasraar wàllum ñaan ñu ngi si umpale bëriwul. waaw ñoom lay ziar waay nekk kilifa bu mag fa mu dëkk sa Touba waaye nekk kilifa bu mag fii si Sénégal ba ñëpp xam ko. mu nekk koo xamante ni ku néew la ab déplacement ndax kilifa la ñu bëree ko yaakaar. mu ngi déplacé wu jóge Touba dikk fii nii si Dakar. te ay mbir yu néew. wax si dëkk ba. kon dafa am lu ko jaar mooy champion bi nga xamante ni mooy Seydina ñu def félicité bu baax a baax ci li nga indil Sénégal lépp si kontaan kon Seydina Omar parce que li nga xamante ni Serigne Ba def na ko lu rëy la ñi ko mën a am bëriwul kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. bu dee ñoo ba am na foo toll si moom. ok jaay ba xaw ma koy bàyyi xel bu baax a baax sàmm bi sàmm ay wéy ndax bu njëkk nit ñi mosaan am benn bu dee jigéen ba dana def suuf mais ça veut dire que
maa ngi ñëw kii laay yaa ngi ci jàpp. kuy mën sëriñ yow lay jàpp. jërëjëf sëñ Modou Touré yàlla na yàlla yàggal ko wéral ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. biir yi naan pour ñu jaare ji saa. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si waat sant suñu ñaari waay Iba yeah saa nan leen de. ginnaaw ñëw am na seen ngoog di ñëw ndeysaan muy waaw sëñ Samba Xoyaan baa ngi nii de Samba Xoyaan baa ngi noonu di génn. wax naa leen na ñëw nii rek xam naa ne waxtaan bi ama ñu ngi leen di ñu ne maa ngi fay ñëpp buntu bi wax nga dëgg ça va waaw sama gars yi naru leen jàmm de li dee wane lamb famille la ndeysaan dëgg sa parce que tey waaw boo xoolee barki ñu ngi koy seede léegi ci biir keroog bi nga xamante ne sa goro génn àdduna Reug Reug bokk na si ñëfa njëkk lamb bu jeexee après am na leneen lu ne ci réew mi dëgg la bu lamb bu jeexee après jeex na mais bu ñuy xewlee muy safaan muy bànneex muy naqar yéen ñëpp da ngeen jëmalante tey nga def yëfu grandeur tey bu la neexoon ne non du ma ñëw ci xew Reug Reug day bëri sama rakk Boy Niang mais da nga ciy ñëw wane ne lamb sport la bu jeexee jeex na tey waaw ñëw bi lan waaw sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi ñu def rek gërëm si ñaari waajur di ñaan Sénégal yëpp di ñaan ñëpp jàmm yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram di ñaan diaspora bi ñëpp ñu nekk ci hôpital yàlla fëgg seen bopp ñi caabi fi tey ginnaaw ñu génn fi tam bañ fa dellu waaye dawlu yëpp ñu leen yàlla yërëm ne taxal leen àjjana waaw suma teewaay fii teewaay jàmm la Reug kooku xam-xam ne suma rakk la mu nekk nit ku baax ku am cofeel ci man dugg suma kër jox ma cër nekk tamit aussi rakk bu ma déggal ci lépp en plus tamit sama góor dafa gaañu fan yii paase yàlla na ko yàlla yërëm taxal ko àjjana fii daw si Reug Reug dafa jógee fii ñëw ba Tiwaawan yëgu ma sax ni départ na dëj bi yëgu ko sax dama jékki-jékki rek gis rek si sàpp yi mu jox ma loxo ma gersu gis ko mi moom mu jugee caaro yi ba Tiwaawan loolu dafa nekk loo xam ne xëy na lu ndaw la ko jàppee mais lu rëy la ci man xëy na jàppee na ko ndaw mais lu rëy la ci man jugee fii caaro yi ba Tiwaawan ñëw fekkee rob bi fekkee lépp jaale ma bokk ak man naqar bi kon dama koy ñaanal yàlla suñu borom rek yàlla may ko jàmm gën a ko làmb nag bu boolewul warut a tàqale donc mi ngi bëri suma rek mais ñu sumay rek lañ sport ñoom ñoo mën a mayante xaalis ay frère lañ te amaana rek bu ko waxoon Boy Niang tey wala Ama kenn du leen njëkk fii sport la duñu ay ennemi duñu ay noonu dañu nekk ay adversaire bu ay quelques minutes rek mais koo ci xolam rek day gis ni morom jàmm la yéene moromam dëgg la waaw ku ci mënti gagné sénégalais mooy gañ sénégalais mooy gañ waaw ndam li du génn Sénégal mukk dëgg la waaw kon sport bu boole war a tàkkale ñëpp su may rakk lañ dëgg la te ku ci mel ne moom mu def raaya bu am solo ci àdduna bi mooy tey muy fête Sénégal tey parce que tey bu ñu ana champion du monde du MMA dañ naan mu ngi Sénégal muy Omar Kane Reug Reug kon kooku tey bu xewlee bésam mun naa ne tey képp kuy mbër takk ngemb sax war nga koo ñëw même Boy Niang sax bu fekkoon yaramam may na ko mu waroon na mën a ñëw ci ngénte bi
waaw mooy lu mu la rek bu ko jógoon day ñëw parce que ba mu amee ba mu jëlee titre champion du monde. Boy Niang félicité na ko. waay Ama félicité na ko. loolu du yëfam moom ñu suñu yëf la. waaw du yëfu rek kooku yëfu Sénégal la. xam nga ñu koy ci ñaan yàlla ko ci. dëgg la dëgg la. waaw ñu gis ni sàng rek mën a yow sa idolam nga. waaw ci lamb. waaw loolu lu wér la lu mu wone la lu mu doxee la lu mu jëfee la. su fekkoon da koy wax te jëfeewu wala doxeewu ko. du safee. dëgg la mais wone na ko wax na ko jëfee na ko doxee na ko. dëgg la waaw kon loolu moom am contentement rek. xam ni tamit aussi li ñu nekk suñu rakk yi ñu ngi ciy xool ba ci am coofeel si ñun. du ñu bëgg loolu sant la. da ngaa génne benn kàddu Eumeu Sène loolu lu dëggu la ci moom wala dafa waxoon pour bataille psychologique nii dañ ne tournoi nga bëgg Modou Lo Eumeu Sène Balla Gaye 2 Tapha Tine est-ce que loolu noonu da nga wax pour bataille psychologique pour lamb parce que dañoo loolu ñu bari ci def ay taxaw seetlu muy loo xamante ne tamit ci lamb lu ñu soxla ci lamb parce que seen clan boobu noonu il faut am les meilleurs. waaw mais loolu mën a dekki lamb lu war a dekki lamb loolu mën a nekk la si bu ñu ko d'accord rek ay bismillah waaw mais bu ñu ko d'accord garaawul mais bu ñu ko d'accord nekk na luy dundal lamb nekk na luy yokk lamb ok loolu lan moo tax booba léegi jëloo ko avance toogaay bi toog te ñëpp ngi daw jublu Eumeu Sène waaw non ñu ngi liggéey rek képp kuñ ci déggoo rek waxtaan ba déggoo rek pare nañ pour laale yow mais ñu ngi suñu rukk li liggéey nag bu baax pare nga pour may Alioune Seye 200 wala non pare nañ pour ñëpp bawuñu kenn wala est-ce que ku dee déglu empereur bi waaw l'empereur ku ñëw rek dégg naa ñu ne nga ne l'empereur neex na trop nag ñëpp Balla Gaye Modou Lo tout bàyyiwuñ kenn mais bëgg nga yàgg Modou Lo revanche non bëgg nañ ko ñu koy tàllal loxo waaw mais Eumeu Sène ñu gis am combat boo xam ne nii moom lañ dëgmal le 12 janvier son naa nga di ko bëri muy ki nga xamante mooy Gris Bordeaux ak Zarko en tant que sportivement noo gisee li nga xamante ni non combat bu neex la combat bu neex la mais ñu ngi leen di ñaanal tamit aussi jàmm may ñaanal sama frère Gris Bordeaux yàlla may ko ndam sa doom di ci bëre Pokola Talfa waaw dëgg la waaye non Pokola moom ñu koy ñaanal ndam waaw yàlla ko yàlla may ndam dëgg la mbër bi mi ngi leen ñaanal ndam Ama ñibbisi na démb waaw Ama waaye di waajal Franc non kooku ñoo koy waajandoo ci combat la mais combat la amu waaw lan la non combat suñu combat la combat suñu combat la mais combat am na Franc non dina baax jërëjëf Eumeu Sène jërëjëf waxtaan bi neex na am na seen micro yi bari doo tee 126 fois di taxaw ci guddi gi hôpital bi dafa malade buy génn 126 boobu di Ford la ñëw jóge ci guddi hôpital bi docteur Ba ni noonu di génn loolu la doon woote ku ko dégg loolu la ñuy yittewoo kon nag xam naa après nga jox Khadim Ndiaye mu wax ci turu écurie Thiaroye sëñ Mor Touré sëñ Mor Touré mooy ñaan kon sëñ bi mu ngi ñaan tey kon ñu teewlu jox sëñ Mor Touré kàddu gi mu defal ñu ñaan ndax ku ne xam na ne ku xat la yàlla dogalee coofeelam bëgg na jàppale da ngay mu jóge Touba mënul ñëw tuuti yaakaar naa ne lu am solo la ñu dañ koy doori di ko ñaanal ñu yàgg ci jóge sëriñ bi bis nee na di dellu rek di ñaanal fàttam bu baax waaw kon léegi waaw incha allah soxna May Lebour moom lay ñaanal nee na soxna May xale la rek waaye soxna May doon di ko jàppale garaaw
nga sëy ak moom mu dégg champion
nga sëy ak moom fa tabaarakallaahu mu dégg fa tabaarakallaahu laaw la cet wiiw waaye nag ren la dégg champion du monde wëlbati ko nag yàlla may leen taaw muy sa jour anniversaire rëgal di ma bégalal ma ko ni bële na tëkkale bu ñu tëkkale ñaar am na ko man bële
borom ngeen neex le dañ doon lancement rek. yow li nga def li nga dem ndeyam lu mu si yéen ñu ngi leen di sant kii ak sama laaj boobu waaye moo fi def rek dina ma jigéen ñi la dégg ci barke waaye suñu yaay Anta Ndiaye ko dafa si léegi yow la réew yu bëgg moom mi nga xamante ne naw la daa fort yow li nga fi ngeen mooy bâtiment directeur principal ànd ak suñu yaay ji bis suñu lépp jóge ba jóge kii moom moo xew bi nogay nogay moo xew bi nogay instant nogay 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 Omar Kane mu baax bi nga màggee baax fa tabaarakallaahu nga tàllal sa loxo bu sell bii ñu teg la si loxo nag rusloo woo ay bokkam waaye rusloo woo say bokk lii yow rek yaa ko xam nga lu tax nga am ni da ngaa sincère wane ni fa tabaarakallaahu yow fonkoo kenn ku dul sa borom kër gi. si internet yi baal leen ne téléphone yi tax dama ne lii yow rek yaa ko am. billaahi ba ma dalee dem xew ba léegi dem naa xew fu ne àdduna bi ku xewle tàggal na ma bii ma fekk ko waaye musuma fekk lii yow rek yaa am lii. soyez anniversaire. Reug Reug ah bii da koy dindi waaw da koy dindi waaw kay sa borom kër bi moo ma yónni si yow nee na mi ngi lay sant et nanu arrière tuuti ndax ñëpp mën a jël. waaw dama ni lii yow rek yaa ko am sa jour anniversaire la sa jour tudd lii yow rek yaa ko waaw kay yow may tu koo waddal ay ca may leen ko man naa cee mar nag boo ko maree xam boo ko maree ñu ñuus la ngay taale kuy taal ana tuxkat yi balaa ñu koy taal ma wax kat yi ma yónni si yow nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yàlla bi ko yàlla booleeg yow ba léegi fa tabaarakallaahu réccu ci dara may leen ko photo mag vision arrière leen xaar leen balaa ko ndax damaa yónnee ay kat nee na bi ko yàlla booleeg yow ba léegi fa tabaarakallaahu réccu ci dara baax nga yaru nga am nga jom bëgg nga fameem bëgg nga ay ndeyam bëgg nga ay baayam bëgg nga fa tabaarakallaahu ku man ndax ku ne xam na ne fa tabaarakallaahu Reug Reug mi wane la waaye daa teel a njaboot bu ndigg may daa teel a njaboot amul noonu ci réew mi ñëpp ko bëgg te nag fa tabaarakallaahu jabari champion yombul yaatu nga am nga yar am ngay teggi nee na musoo koo tàggu dem fenn bu nee nag toogal nga toog nga lu mu la jox doyloo nga ko fa tabaarakallaahu comprendre nga ko ci wàllum liggéeyam kon ñeneen mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla sa doom ji yàlla dund ba ñu ko yónni yàlla dund ba dina yóbbu Màkka yàlla am na ko mën na ko te yàlla na ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. ana kuréel met waaw loolu la yàlla doon ana kuréel met waaw kay taal leen waaw kay ay taal leen may door a way kii mooy taal ñun ñoo koy taal nga ni yow dafoo. sa sot bi doon ko def ko fa tabaarakallaahu yóbbu ko arène nationale tey nag ngeen tëli fi toll nii joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire madame Ka joyeux anniversaire happy birthday to you happy birthday to you
dellu si moo neex bis bu dellu si moo neex bis bu dellu si moo neex madame Ka bis bu dellu si moo neex tak leen waaw kay léegi nag première part koo koy seexal ñëpp xam na fii kot ba raja door fayu ay seexal rek seexal ba yow sax na yow lu góor rek waaw kay lay bisou mër mi mër internet ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla tey ci bis bi nga xam tey l'islam amaat na ndam ndax am na keneen ku dooleekuwaat ci diine l'islam muy gan goo xam ne sunu xarit Omar Kane Reug Reug moo ko am ñu koy félicité di ñaan xale bi yàlla na dund tabarkeel yàlla na ko yàlla def mag mu ñëpp am ci moom yaakaar dund ba ay wéy-juróom fekkee jëriñam Reug Reug ñu ngi lay nuyu di la félicité waaye tey muy bis boo xam ne bis bu doy waar la bis bu symbolique lu tax bis boo xam ne tey ci nga am tudd mu tombeek sa bisu anniversaire lan ngay yëg. waaw avant tout dañuy sant yàlla bu baax a baax di julli Yonent bi di ñaanal Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm di ñaan waa Thiaré gi di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm ndax tey ji maanaam nga xewle nit ñi wuyu si la dafa neex comprendre nga kon awma lu sant leen gërëm leen waaw di santaan yàlla bu baax a baax di kontaan naa bu baax a baax yéen tey maa ngi leen di nuyu presse bi ndax yéen a ngi fi suba ba léegi yéen a ngi fi di nuyu sama xarit yi fi nekk yëpp waaw bàyyiwuma kenn bu ma limee damay jum di nuyu Thiaré géej yëpp tey di bis boo xam ne tey yàllaa ñëw ak dogalam mi heure bi waroon naa fekk ngeen ci préparation ëppal presse tey waaye bis bi randuwut ndax bi tax bis bi randuwut tey les pousse na waaye li ñëw a dàq mooy nga am ci gan mais li ma jaaxal lépp mooy ni mu coincé si bisu anniversaire tey. waaw lu dul kontaan rek ndax tey ji mooy li may wax rek lu dul kontaan rek comprendre nga ndax tey ji lépp dañ koy jël delloo ko yàlla suñu borom ndax yàlla suñu borom moom lépp waaw ñun chaque jour yi jël yàlla suñu borom teg ko suñu kanam waaw lu dul kontaan comme lu tombé ak suñu jour anniversaire kon dañ ciy santaat yàlla di joxaat lépp yàlla suñu borom. tey jii préparé combat ñu pousse ko nan la mel parce que tam bon faaw ñu laal ci ndax comme làmb moo tax ñu xam la préparé combat ni ma amee yàqin yow préparé da ngay di bëri président bi ñu pousse ko moment yi nga déggee ne pousse nañ combat bi sa réaction lan nga yëg. waaw mais jël lépp delloo ko yàlla suñu borom rek ndax xam nga tey jii maanaam yàlla suñu borom moom mooy maye comprendre nga mooy tege nattu mooy teg tamit maanaam nit ku wér comprendre nga mais lépp dañuy jël yàlla suñu borom teg ka fa ndax tey jii dafa miti boo ñaan dañ koy masawu rek comprendre nga ndax tey jii làmb la ay frère nañ ñoo bokk ndey ak baay est-ce que comprendre nga ñu ngi koy ñaanal blessure boobu yàlla na wér ak jàmm mu demaat ak si biir famille commencé waat ay entraînement ndax tey jii maanaam famille moo nekk si ginnaaw comprendre nga kon dañ koy ñaanal rek dañ daa njaboot comme man kon dañ koy ñaanal yàlla su borom teggal ka nattu yi incha allah ba mu commencé waat ay entraînement ñu nekkaat si rek. mais toujours rek li ñuy wax mooy nit ku yaru nit ku serein ku joxe cër ba pare nekkatul n'importe qui ku dem ba nekk champion du monde nekk ko n'importe qui tey Reug Reug nan lay dundee succès boobu tey lépp nga delluwaat koo Thiaroye Géej. non man nag kaay ma wax la man moom man nag succès moom yóbbuwuma comprendre nga ndax li ma doon Thiaré Sénégal laa ko doonee ba pare comprendre nga ndax man moom mooy li may wax rek man ku dajeeg man sax day lam-lam est-ce que kii Reug Reug la wala du Reug Reug ndax man comprendre nga
ndax ñun succès yóbbuñu ñun dañoo wàcce suñu bopp comme suuf waaw ñun lu am rek dañ naan yàlla suñu borom la mais succès moom yóbbuñu fenn waaw parce que yombul tey as bi nga toll tey am na ñu la jiitu ci làmb ba tey nekkuñu ko mais nga doon ko teewul nga doon nekku nit ku modeste xam ne sportif nga te doomu Sénégalais doomu Caaroy nga tey ak ñi la mbooloo mi toppee su ko ba nga jóge aéroport tey loolu dafay mel ni tam nekkul lu ndaw aussi waaw lépp sant yàlla rek ndax tey ji mooy li may wax rek ndam man aw ma ndam Sénégalais yi ñoo am ndam loolu am comprendre nga ndax tey ji lu am rek Sénégalais yi la ñaani jour boobu nelawuñu ba 6 heures du matin 7 heures du matin man bi ma gisee bi ma gaj bëree ba gañe ba pare ba gis dugg image yi TikTok ak YouTube man dama ne waa xanaa ñi nelawuñu comprendre nga mais ñoom moom ndam li Sénégalais yëpp ko moom waaw ku doon Sénégalais rek yow yaa moom ndam li dañoo gis tey ci li nga xamante mooy ci tudd li ku ci mel ni Eumeu Sène kenn jóg ko fi tey mu ñëw fii day wane ne lamb tamit day boole mais du tàqali te tey rek di bëre ak rek Eumeu Sène di Boy Niang muy maanaam Pikine Thiaroye encore beneen lamb amaat tey mu ñëw Eumeu Sène tey ci xew ci bisu rek bii tey loolu lu mu ko def tey waaw Eumeu Sène lamb boolewuñu comprendre nga wax naa ko benn bu dul ñaan maanaam man biir na bi li ma séq ak Eumeu Sène Boy Niang soog ko Eumeu Sène comprendre nga kon kooku du làmb non làmb boolewuñu waaw sama nit la sama grand la sama waay la sama lépp la encore une fois bi ma doonee xale moom dañoo fekk terrain rouge ba mu ngi doon ay xale di football mu yëkk 2000 francs may ñu man sama loxo la ko teg comprendre nga waaw kon nit ki man damay fàttali ko démb mu doon nit ku baax doon nit ku ombul comprendre nga ñu koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm moo xam lu mu bëgg yàlla suñu borom defal mais suñu grand la suñu lépp la nu ma doon demee këram noonu laay demee këram nu ma doon lekkee këram moom laay lekkee këram moom te bu ñëwee sama kër nu mu fiy lekkee moom laay lekkee comprendre nga waaw ñun lamb boolew ñu le waaw d'accord tey mu mel ni tam bi nga jógee ci champion du monde bi di ñëw aéroport ba Thiaroye Géej ma ak yow mais abu li ma jaaxal booy ku daw songu ma daf naan ma Fadel Boy Niang bu mu pousse combat bi mu mel ne loolu booy doon na xeeñ maa ngi direct aéroport ba fii ku daw ne ma Fadel ma ne ma Boy Niang bu mu pousse combat mu mel ni pousse bi mu mel ni ma ñëw dan na may musique bi moom mel ni abu pousse boobu doon na xeeñ ci côté Thiaroye Géej ndax li ma ko laaj ëpp na téeméeri booy waaw mais xam nga tey jii mooy li may wax rek dañ koy ñaanal mu am tan comprendre nga ndax tey jii bu ci waxaatee leneen rek day nduru na leen est-ce que comprendre nga te ñun Sénégal moo ñuy déglu ñun sunu communication daa war a boole ñëpp. non doo xool non xaaral ma expliqué non bettu ma mais maanaam ñun ñëpp si làmb nañ ne yow mi sa bettu la xam nga lépp yow mi tamit bettu la xam nga lépp comprendre nga mais làmb nañ nekk làmb dafa doon métier boo xam ne mi xew sa kër sax yow boo amul sens tuuti rek si biti dégg nga comprendre nga moo tax kon côté boobu bettuñu quoi mais dañ koy ñaanal wér ak tan rek ndax boo xoolee si combat maanaan ko si science maanaan ko saay bul dugal recours de man xam naa ne comprendre nga waaw xam naa ne day dugal recours ndax xam naa loolu ndax xam naa ne wéerul waaw loolu la quoi d'accord mu yàlla def na Boy Niang ñu bëri ak jàkkaar di stratégie la ñeen dëgg la blessure la mais juba na stratégie ndax contre Balla Gaye def na ko bi mu ñëwee réussir na ko est-ce que amoo benn tiitaange ci loolu non amoo tiitaange si Boy Niang retour beeg yooyu non amoo si tiitaange ndax xaaral ma ñun ay xale nañ ñun chaque jour dañuy liggéey bëriwul ak mag xale lay bëre comme moom moo ma mag waaw mais moo ma mag moo mag fuuf mais kon wéy la problème man chaque jour damay pare. gars yi dañu doon renvoyer. non man chaque jour damay pare. bu doon tay pare waat nga. man pare naa man aw ma problème boobu pour ay bëreeg n'importe quoi man pare naa quoi ndax tey boo xoolee samay combat boo xoolee musuma boo xoolee maag mu ma juumul maag Gris 2 daa mel dañoo jàppante ba si yàgg pusaat ko dégg nga waaw mais man loolu dérangé wu ma quoi. mais Fadel li ma jaaxal ci combat bi keroog bañ taxee ñu ñaar ci face to face signature bi ñu bari ne Boy Niang moo gën a pare. am na ñu ko wax man dégg naa rumeur boobu ñu ne rek dafa jeex wala dafa wàññi poids bi dafa tuuti MMA bi wàññi poids bi parewul même la gën a arrêté parce que Reug parewul aussi waaw mooy li may wax xam nga ñun dañuy liggéey yow ma nekk Dubaï 8 mois di liggéey di entraîner suba ngoon guleeg bëccëg comprendre nga
ndax tey jii boo xoolee man maa mel noonu sama poids noonu lay waxee man dootuma yokkati poids comme mbëri li ñuy def dootuma ko defati man ni ma mel noonu nii ma mel nii lay bëree te terewul bu ñu duggee salle lu ma yëkki doo ko yëkki bu ñu entraînement lu ma daw doo ko daw. c'est-à-dire yow soo yokk poids nekkul pata nekkul gerte dañuy gis ne yow Reug Reug bu yokkee poids doole lay doon parce que laaj naa ko léegi ma ne ko man état bi ma gis Reug Reug indi ko daani état bu gën a fees bi voilà noonu la demee nag ndax ñun mooy li may wax rek tey jii doo jàng boxe bay bëgg a dee xeex bay bëgg a dee toog sëriñ di xeex nga ñëw Sénégal yokk poids lépp réer la boobaa da ngay sonn da ngay réer kon dëgg bëggoon a xam ci combat bi non da ngay réer li nga entraîné woon lépp day réer est-ce que comprendre nga dal na ma sama contre saakees da ngay réer da ngay am poids te gars yi dañoo yaakaar ne lamb da ngaa war a ngand rek da ngaa war a ngand non lamb du loolu lamb léegi dépassé na ay ngand tol nu la neex bu la songee ñaari minute nga sonn non Fadel baa xam nga man na maa daw fii ba jam ñaajo dootuma sonn yow mi léegi nii man na maa daw fii ba jam ñaajo aller retour te du ma def dara abu am ñu ne ma tam Reug Reug mi ngi dégager benn euphorie boo xam ne jàpp na ni champion du monde raw na ñëpp ci làmb est-ce que su bëri waa loolu tam du xaw a juum non jamais de la vie xam nga lamba ak loolu bokkul comprendre nga léegi beneen domaine la domaine boobu dañ koy génne tegee ka nele comprendre nga bokkuñu sax catégorie bokkuñu sax mais maanaam bu may bëreeg boo ñaar loolu dama koy simbi tegee ka nele voilà indi Reug Reug bu caaree géej indi mbër mi comprendre nga bu may delluwaat Dubaay solaat sama yére waaw ñaari mbubb yooyu ñoo koy awantee te doo ci réer non du ma si réer ndax damaa xam naa sama bopp xam naa li may def xam naa li ma war a def xam naa lu fu ma war a teg sama tànk d'accord sa diggante sa waaw di contentement bu baax a baax si président mu doon ku ëmbul ku baax comprendre nga ku baax koo xam ne tey jii maanaam sport bi may def sax xam na si lu bëri ndax moo loon ma wax liggéey ak yëpp waaw te moom def na armaso comprendre nga yaa may dégg maanaam dafay jox ministère lépp rek mais moom xam na lépp lu ñu war a def moom yaa may dégg mu doon ko xam ne ku baax la toog na ak ñun maanaam temps bi mu am ak ñun man dama dem ba ne non président war na am ak ñun temps bi quoi ci waxtaan rek waxtaan naa ak ñun lu tollu 40 minutes yoo xam ne salle bi ñëpp ay ree comprendre nga waaw dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm parce que dañu gis mu félicité la kon mi ngi lay bàyyi xel bi nga amee victoire bokk na ci njëkk a posté takkal ma tamit honneur médaille waaw ordre minute mu takkal ma ko kon loolu man na maa wax man rek a kaam voilà man rek a kaam kon loolu yëpp dañ koy sant yàlla xam ne maanaam suñuy ñaani waajur la ak lu ñu liggéey waaw dañ koy sant yàlla bu baax léegi sa nekkin ak sa soxna ndax nekk soxna Reug Reug yombul nan la koy gérer champion bu mel ni Reug Reug tey nga bëgg koo gérer sa soxna mbër moom kaa ma expliqué nag soxna yi ñoom ñooy muñ rek xam ne mbër moom jinne yeeg rab yeeg ñëppay ñëw comprendre nga waaw kon nag voilà kon nag soxna yi ñoom ñooy muñ ci côté boobu xam ne ñun moom ñoom nañ takka ñoom ñoo doon suñuy soxna lu mu guddi guddi si ñoom dañuy fanaan comprendre nga kon ñoom ñooy muñ xam ne maanaam ñoo yor jëkkëru mbër dañuy uuf lépp maanaam dékku lépp ñu mën a nekk ak mbër mi. pare nga pour am ñaareel dafa xew même président ñaar. non nekk pare gu ma mais si kanam tuuti rek incha allah. looy tàggatoo waaw kontaan naa bu baax a baax di nuyu Sénégalais yëpp. di nuyu ñu nekk si base bi yëpp. waaw ñëpp maa ngi leen di ziar di nuyu sama coiffeur Ahmed. Ahmed maa ngi leen nuyu bu baax moo may wat sa instant moo may wat ku mën a wat la mu doon xale bu baax te du ma fay dara comprendre nga di nuyu ñi nekk si base bi yëpp aw ma seen fay maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. waaw di nuyu waa Joal ñëpp képp ku fi jóge rek Daouda Diouroup nu mu tuddati Ousmane Sali yaa may dégg kii Mbour ñëpp maa ngi lay nuyu ñëpp ku dagg itam ñëw rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp képp ku ñëw si base bi rek maa ngi lay sant di la gërëm di nuyu tamit ñu wàccee kaamil bi di leen wax kontaan naa bu baax a baax di nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaam jërëjëf jërëjëf.
salaamaaleykum mbokki internet yu Medina TV Set Sewa TV ak bi Pro Média ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne jamono ji moo xew ci jamono moom la askan wi bëgg rawatina xale yu jigéen yi am ñoom ñooy xew fii ci xew rëg-rëg muy ngénte doomam moom la ñu daje ak moom muy Lama Ndiaye di artiste boo xamante ne jamono ji àdduna ñi ngi koy bàyyi xel rawatina Sénégal waaye laataa loolu mu koy bàyyi mu nuyonte ak soppe yi koy seetaan Lama ñi ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum ñu ngi ziar ñu ngi sant bu baax a baax sant yàlla bu jur si yonent yàlla Muhammad di ñaan yàlla jàmm def si réew mi jàmm di nuyu yéen waa presse bi di nuyu Sénégal gi yëpp di dalu di leen nuyu. ndeysaan succès yàgg na ci artiste waaye tey succès bi wuy si na Lama Ndiaye am Lama andi Lama képp kuy xew bëgg nga Lama tëggal la sa xew loolu lan la lay def. waaw moo bien dañ koy delloo ci loxo yàlla rek ndax yàlla bëggul ku ni man sax nag moom moo fi mën waaw lii nag ku ne jaaroon na fi man tey man maa fi nekk la gars yi wax te sax nekkuma fi te dama fiy jóge keneen ëllëg day ñëw yàlla na doon lu rafet ah waaw accent yi nag dina xaw a métti tuuti succès commencé laa wuy si tuuti nit ñi commencé laa bëgg tuuti faa mu métti mais ku boor xaj bukki bawul. mais Lama nan lay dundee succès bi. non dundewuñu ko dara légèrement parce que succès amu fi sax parce que du dara lu fi xew yàlla rek moo ñëwal ak ay dogalam di def benn affaire yàlla teg ci loxoom nit ñi bëgg ko ah loolu moom sant yàlla lañ koy def du ñun yàlla suñu borom. inspiration taasu bi Lama di andi muy beneen touche boo xamante ne yokk nga ko ci liggéey bi mu ñu fekk si la Lama loolu looy toog di ko waxtaanee la wala dafay ñëw nii. non don la don boo xam ne yàlla moo koy defal doomi aadama bi comme ñi fi jaar ñëpp ni mu leen defee yàlla moom su ànd ak yow loolu laal sax mu teg ci loxo affaire yi loolu rek lay demee parfois ñu ñëw ci géew sax imprévu dara mooy li ngeen mujjee dugg rek dañoo ñëw ba ci géew bi suñu yaram tàng xamuñu ñu war bëgg a tontu xamuñu fu ñu jaar rek ñu wax fa waaw loolu rek la demee woon waaw. dégg nañ sa kàddu léegi yaa ko wax ni ku boot bukki xaj boobu la mais ci liggéey bi am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy leesee Lama di wax ni da nga koy jox sa avance après Lama da nga koy woo wala au fur et à mesure lay woo ne la damay dem tëggali keneen muy mel ni dafay am ñu muy favoriser pour tëggal la. non demewul noonu ku ñu xam dëgg wala nga dëkk ak ñun suñu dëkk di nga xam ni kii dërëm ak million la yemale waaw parfois nag erreur day am avant yi erreur daan na ma dal booba yi xewut ndax yàlla dëgg la bëgg parfois doon nañu am conviction nga jox ñu sa programme toomanteeg ñu jàpp heure ba bu wala ñu am ngant mën nañoo dem jokk keneen waaye jamono ji kun mënta tëggal du fekkee sa avance da nga kaa dugal te man fekkewuma ko wala nga dugal ko sama ménagère tamit su ma ñëwee takk dinaa ko lijjanti ba xam ne mu demee waaw xam naa instant yi nag réew mi yëngu na mooy li fi jaaroon waaye li fi jaaroon nag nu ñëpp xam ne rek sant yàlla laa ko jàppee parce que puissance la woo na ma démb. mais li muy wax loolu lu am la Lama wala. non amul moom xam na ne amul. dafa bi muy def vidéo bi yàlla seedoon na ne fekkul ma yoroon ko fukki dërëm bi muy def vidéo moom puissance xam na ko parce que daa woote xam naa jotuma nee na daa woote jotuma xolam jeex nee na ki mu jot ni mu doon waxtaan ak moom ak ni ñu composé naqari ko man ko mais ak lu mën a xew su fekkee da ngaa woote jotoo ma sax xaaral ndax tekk lu mu mënta faj xët-xët mënu koo faj. démb woo na ma téléphone waxtaan nañ plus de 20 minutes yàlla xam na ko jégalu na ma man it baal naa ko jullit la mu ni ma yow yaa wax bu ma dindi vidéo man ko man maa ko wax parce que sa booba léegi positif laa am su ma amee négatif dama ko ciy bàyyi parce que sant yàlla laa ko jàppee mënu maa dund booba léegi di doomi aadama
di taalibe ñu yar ma fan ma reere sëñ Touba am fu mu jaar ma yaakaar Serigne Touba ñu tuddee ma Serigne Saliou lii nag du ma dalee damaa war a sant yàlla quoi sant laa ko jàppee. démb dégg sa kàddu nga ne da ngaa xaw a ragal. waaw bëgg naa sa incha allah su ma defee lu may def ma bàyyi ñeneen ñëw. waaw loolu laa bëgg. mais la ma sa gembe laaj na ragal tamit. non. yaa ko wax sampu rek. maam mairie nappante la yaa ko. maam doo déggee ragal mooy bëgguma waxante loo xam ne damaa tëkku yàlla. damaa bëgg a liggéey ba bàyyi liggéey boo xam ne lii rek lañ ma ci mën a waxal waaw man bëgguma cee tux bëgguma cee naan bëgguma cee am appartement bëgguma cee sax tout si ça waxuma ne daa bon nag parce que yàlla li mu bind si jëw doomu aadama bi ku le àllin dina am waaye damaa ñaan yàlla sama borom lii voix bi ma téye dara bañ koo yàq. Lama Ndiaye daa mel ni Thiès nga jógee ñëw. waaw Thiès laa jógee. Lama Ndiaye daa mel ni nga maa ni kii ngeen de. waaw non déedéet xam nga taabu gàtt rek lay doon. laa ma neex chef de rey bi ngay affiché. te yaa ngi leen di bëgg a rey. waaw loolu laa yaa ngi leen di bëgg a rey. laa ma dañ koy wax programme yëpp yaa déedéet yàlla bëggul ku ni man la. yàlla moo fi mën. waa gars yi ñeneen yow la. waaw déedéet gars yi suñu ko waxee. si sababu yàlla la. léegi taasukat yi ñu wax léegi sa ginnaaw la ñuy topp. non taasukat yi mën nañu ñoo ma njëkk a xew ñoo ma njëkk a xew ñoo ma njëkk a def benn it bi bu ma commencé def it yàggul bi ma xamee yàggul waaye yàlla dogal na ma ni mooy li gars yi daan fooyee maa ko daan génne waaw moom naa ñu bëree bëri ndax doo xoolee imaginer xuran daa teel ba bi ko gars yi jël kenn xamul woon ni dinaa génn ci laa génnee mooy sama premier son bi ma génnee takk nañ ko xale la payi waxtaani nañ ci la xuran daa teel nekk xuran benn lawbe bu xaw a wér di la bu nekk Thiès mooy wax xuran daa teel fa laa ko jëlee inspiré woo ko ma génn ko après ci laa gis sunu mag ji Pagaay Mbay génn ko ay yoon ba pare ni moo ko inspiré wu waaye nag ñu xam ne ndogal yàlla la ci lañ dox tuuti ma génne laajal ma xale yi ndax takk nañ ko Fatima takk nañ ko après sama mbokk artistes yi bëree bëri tamit jëlaat nañ ko d'accord Lama lim nga ko léegi li nga génnee xale yi jël ko di ko foowee di ci teral seen ay waajur ngay bàyyi muy jàll bari na ndax Lama ci côté boobu tamit yaa ngi si ñagaat sa bopp waaw bu baax ndax doo leen xoolee rek nga xam ne du jàmm yàlla léegi njawar feeñ ndax ku xool bi may génne yooyu yëpp kenn xamuma dañ doon wax kan moo wax lii bi may génne ku la xasate xas ko kenn gënul la judd ñëpp Mor Thiam lañ ko tegoon maa ngi koy nuyu de passage mais après bi ñu dawee bu baax a baax léegi nag yàlla di atte nit ñi di commentaire nit ñi di gonfler sama tour di commentaire di gonfler sama tour ba xam nga ne su may dugal TikTok sax daanu ma woon tagee dama daan ñëw rek dugal lépp sama si ndogal suñu booram laa ko tegoon musuma tagee kenn musuma tamit gonfler compte musuma def bët bës te ñi téye réew mi ñëpp yàgg naa xamante ñoom. d'accord waaw Lama am na sa ay soppe yoo xamante ne bëgg nañ bu ñuy xew Lama ñëw mais dañuy dégg ay rumeur ni Lama dafa aj kase bi ndax niveau bi dafa yéeg. mukk ndax yaa ngi bàyyi xel ñooñu. man ci li ma nekkoon laa nekk ba léegi Thiès ga ma dëkkoon laa dëkk sama kër ndey sama kër baay laa yeewoo ba léegi lu ma am fa laa koy yóbbu soxla ma dara ci réew mi maanaam lu ma am Thiès ma ko gën a te man dërëm ak million ku ma xam dëgg bi may xale lañ ma commencé tuddee doom parce que damaa teel a bëgg social mooy koñ boobu ma dëkk ku wax xam na ma mooy social bi may def nii du ma ko def sax publiquement mooy ci ordonnance yi mooy may nañ ma sax si doom yoo xam ni seen yaay dañoo teel a gaañu seen papa ma yoru leen yàlla xam na ko li may wax nii du fekkee ay fen la yàlla mi may dégg waaw mais Lama kon nit dina la bëgg ni yow nga yëg ni diw mi bëgg na la mu xew la nga gàddu say boo nga dem waaw loolu damay dal lu bari waaye nag ñàkk naa sama bopp ci ñàkk jot du ma nëbb dëgg quoi parce que dëkk ba ma dëkk sax pour ñu gis ma pour ñu xam ne maa ngi Thiès c'est tout un problème parce que du ma génn ba ma fréquenté wu ma kenn mooy sama kër sama bopp. gisaguñ la nga dem si woykat yi mag yi dem seen. dem boof wala leneen ay Wally Seck ak ñeneen. Wally ñëw na Thiès barki dem gisuñu la. waaw li ko indi mooy jàggaa ko jur jigéen a ma jur lu ma nit boolewu bokkuma ci. dégg naa dëgg. ñëw na Thiès barki dem ñëw na fa ay yoon mais bu ñëwee lu ma nit boolewu bokkuma ci te lu àndul ak ndogalu yàlla man la ma bokkuma ci te sama xam-xam jax na ci déedéet ñoom xam nañ ko Thiès gi ma dëkk su ma monsieur le maire bi soxlaa moo may wol boppam on na rab toog rek bu yàggul dara monsieur le maire soxla na ma ndi ma directeur cabinet bi nee na nga ñëw wuy si ko man ko ñëw ma waaw dëgg yàlla pare nga pour diwo ak Wally Seck ak bu baax a baax te yàlla mën na ko amul lu yàlla tële man maa waxoon ni dara weesoo gu fi ña demoon prison ñoo delluwaat palais kon tere yàlla mën na lu ne ña demoon prison ñoo delluwaat palais dara weesoo gu fi Lama ñu gis sa yàlla mën na lu ne macha allah sooy ñëw si xew da ngay sañ lu doy waaw non tey maa ngi leen di sant presse bi wax fa dëgg yàlla ci yëfi Maam Ndiaye Savon yi lañ daje sama jigéen bi ma waxoon ni xale dañoo am chef waaye kenn chefoo la doo booy kenn moo tax neexoo bëgg maa ko waxoon ñokkali zembere chef si prem bi moo yegg si na armée bi tóoj
maa ko waxoon te xew alima bi loolu nag sant yàlla la kër bi ma alima di jël nit ñi ñoo commentaire Lama Ndiaye ciblé ma ñëw nag bi ma ñëwee yàlla dogal li mu dogal yéen nag amuñ seen fay maa ngi leen di ñaanal presse bi ku lim da ngay juum yéen ñi fi taxaw ñëpp keroog bi ma dajee ak yéen mbégte ngeen ànd ak man te mënu ma ko du sama mën-mën du kattan du doole ci waaw jërëjëf Lama xam naa dinañu ñëw ñu gën a incha allah waaw kontaan naa maa ngi nuyu tamit Dakar gii ma ñëw wax dëgg yàlla yeex naa fee dugg quoi maa ngi nuyu tamit ñi may àndal sama groupe yëpp du ma limee damay juum ñoom ñëpp ñoo ci jàpp ku ñëwee dañ laa dee du nuyu Gaynde Waalo mi nga xam ne Gaynde Waalo Géejawaay laal falu la yéex xam gi laay jooy ci moom mbokkum yaay Ousmane Tall mi nga xam ne ragal féete day xamay wërsëg Gaynde Waalo daa fësal fépp ni Lama Ndiaye mooy sama artiste xale yi dañoo am seef te yow kenn seefam la jéeg bu baax lay doon leen di kër bu la bëgg di toog ñaari weer lay doon leen di kër Fatou Mbaye yaa koy teral Fatou Dakar may joobe parce que yëpp na ba kay bu ngeen tuur nga bari doon fay xam nga ba ngay tuur nga bari doon tànne Fatou Mbaye dama tani
man la jox bopp man rek lay topp li koy topp ñëpp man gën a lu des rek kay ana rek lu des gën a rek kon yaa man naan yaa man naan yaa kontaan naa trop ah ñu ngi soog a gisante waaye léegi bu ñu gisante yàgg ngaa gis ay ndaanaan dëgg la yàgg ngaa gis ay ndaanaan waaye liggéey di nga ci yow ñëw ci moom pour yàlla kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke lépp loo jox loo ñu ci jox rek yàlla na ko yàlla moo posé tamit doon na yow ana na ko ana na ko soxna si dañ nañ jël ko PC rek moom day jege ko na mën a ñëw xool. doo ñëw nga jàppal ñëpp ñu yóbbu añ. du man nga ne ana nga. génnal maa ngi ci biti loolu génnal maa ngi ci biti. léegi ci buntu sant bi